Koungheul ngeen maa ngi leen di ziar yéen a ngi si jàmm bu baax xam naa di indi tuuti éclaircissement ci vidéo bi ñu defoon démb ci trophée YouTube yi waaw dafa am benn membre boo xam ne dafa seetaan vidéo boobu di remplir information yi remplir même information que yi ma remplir waaw def sama tour def sa adresse bi ma def ci vidéo bi te du noonu nag waaw loolu day nekk erreur parce que boo defee noonu information kayit yi ñu la yónnee yépp ci sama tour lañ koy def waaw te du noonu. Dama wane rek ni ñuy demander trophée yi su fekkee ëppal nga 100 000 abonnés te jotoo notification wala yi demee noonu nga bëgg a xam ndax éligible nga am nga pour am trophée wala amoo ko ni nga war a def pour xool ba xam apte nga pour trophée su fekkee xool nga gis ni ndekete apte nga pour trophée te yëgoo ko nan ngay demander sa trophée waaw membre boo xam ne bi ma ko wanee moom dem na def loolu canal mu ëpp na 100 000 abonnés dem na def loolu gis ni moom apte na bu yàgg pour am trophée léegi mu demander trophée bi muy demander trophée bi nag même information yi ma def moom la dem def te xam nga waxoon naa ci vidéo bi information yi nga def mënoo cee dellu ginnaaw boo xasee def jeex na ci yow lañ koy yónnee da ko def ba pare ba envoyé nag soog maa laaj ma ne ko non non waroon def adresse waroon def sama tur parce que pourtant bi may expliquer maa ngi waxaale fii ngay bind sa tur su ma nee fii ngay bind sa tur ma bind sama tur yow bi may seetaan sa tur yow nga fay bind parce que yow yaay demandé sa trophée sa ay information nga fay def loolu ngeen bàyyi ko xel moo tax après ci guddi gi dama obligé vidéo bi fi ma doon wanee fi may dugal sama adresse bi ma fulute ko ba mu bañ a feeñ nga xam damay wax rek expliquer di dugal mais adresse bi may bind nit ki bañ ko gis parce que damay bañ keneen répété lu mel noonu defe ne li ma def mën na ko def comme ni ñuy jote lettre AdSense si fekk bokkul trophée bi information yi kayit yi ñu la yónnee yëpp dañ lay boole ay lettre courrier ak yooyu def ko sa tur léegi nag ak tam pour bañ a indi ay complication parce que xaw ma tam yenn complication la mën indi parce que logiqueul tam ñu yónnee ay trophée yu bëri yónnee ko ci même tur loolu xam nga dafa ci chaîne yu bokkul loolu tam logiqueul léegi moo tax après ma dem comme ni ma ko waxee flouter information yi ci vidéo bi léegi ne naa def tam vidéo wax ko pour képp ko am da ngay bëgg a da nga am ëppal 100 000 abonnés ngay demander sa trophée sa tur ngay def ak sa adresse moom ngay def waaw de toute façon bu ñu demee ba jot trophée bi nga xam ne demandé nañ ko bu ñu xamee ban service la ko waa YouTube jaarale yónnee ko moo xam mu nekk UPS wala mu nekk DHL wala mu nekk poste te yaakaaruma ñu jaare ko poste normal parce que poste mën na am ay problème service daal bu ñu ko mënti jaarale ba mu egsi dinañ leen wax ban service la su fekkee ñoom UPS lañ koy jaarale mu ñëw wala DHL lañ koy jaarale li ci am importance ñoom bu ñëwee toujours dañ lay woo téléphone société bu ñu jotee sa colis dinañ la woo téléphone wala avant ñu la koy livrer bu dee service yooyu moom du am problème bu dee poste la jaar nag mën na poser tuuti problème mais nag comme ñu ngi koy soog a demandé bu ñëwee information après supplémentaire yi ñu ci am dinañ def vidéo expliquer ko incha allah rabbi mais ngeen xam ne daal képp kuy demandé trophée bi doo def sama tur doo def sama adresse sa tur ngay def ak sa adresse waaw loolu précision bu ñu bëggoon a dolli ci vidéo bi ñu doon def démb la jërëjëf.